la politique c'est l'art de gérer la cité mi ngi soog a am sens mi ngi soog a am sens yéen kay la politique c'est l'art de vous gérer yéen waaw pour defar seen bopp kese ak seen i mbokk sénégalais bu fi dee ci hôpitaux yi amul faute de médicament yéen a ko rey booy bu fi dem mbëkk yéen a ko rey ku fi jàng amul liggéey am dépression yéen a ko rey booy buy jàng 100 par classe yéen a ko rey tu vois rey sénégalais yi toroxal leen pour seen bien-être waaye la politique c'est l'art de gérer la cité c'est l'art de vous gérer way war boo leen wax ni ñu leen sax dégg parce que Ousmane Sonko fu ñu jëlee la dañu fekk ñuy nelaw mu yeeñu tu vois comme ni yonente bi defoon ak gars yi fekk la ñu jaamu ay xërëm di yàlla mu ne benn yàlla fem ñam leen ko ñun nañu ñam dañu fekk si ay xërëm mu ñam loo ñu vrai yàlla ñun yàlla bi ba pare mu dollu ñu nag ñu gis ay Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik gën a kii si dina mun leen toon delloo ci xërëm yéen waa APR ak yooyu noonu ay Pape Malick Ndour ak yéen da ngeen di wax ba sonn toog waaw mun leen ci dara parce que on vient de loin changement bi day am par force man su ma gisee lu ma naqari ci parti bi sax du ma ko wax dama je garde ça pour moi le linge sale c'est la famille su ma occasion wax ko Sonko wala waaye yéen di ngeen ma jaral fekk benn patriote ma koy xas wala ma koy wàññ boo leen ko yaakaaree déedéet yéen patriote bii gën a yées moo leen gën patriote bi gën a yées moo leen gën tay dama toogoon damay wàññi ci politique bi parce que bon fal naa gars yi dama leen bàyyi ñu job mais ba fa day baax nga def kii oto boo ko gaaral yàgg day baax fa nga baax nga jëm ko tàngal ko ñëwaat man Sonko du seen morom moo leen gën a nekk gor da leen gën a nekk gor ëpp leen yërmande voilà dara gënuma neex nag bañ na ko Sonko lu la gën a naxari ñu fe ne Sonko danaan ay tëraayu bàmmeel moom laa gën a ragal ak kii laa gën a ragal ay xaw ma la nag la mu ne déedéet may dox ci mbedd Sénégal yi benn booy xool ma ne ma grand tu m'as déçu kii mooy gor ki dafa bokk ak yéen kii bokkul ak yéen de voilà ki da nga koy jox nopp par force maa ngi fàttaliku ba may tub dugg ci parti bi du ma fàtte ba mu politique mosuma intéressé comme musique salsa su ma ko tiimee damay zappé sama raka ñëw ne ma si yaa ngi topp Sonko ma ne ko kuy Sonko waa jo joxee assemblée kooku dof la ma ko xoolee gi Yérim Seck ba mu wax dama yéeg fëgg buntam naka kii mooy Sonko mu ne man ko à partir d'aujourd'hui damay imprégné aussi politique fu garaaw lañu jógee